deug yalla xom fuma ko wara lijeenté la xam né way na genn xeyna dëkk bi dina am budé mané mbaru maçon wala ligéy bu mu mënd am dal na am luma ndoko tay mo gën yalla bax suñu la arrangé rek ñu dem gën dama ko defal juroom no bayima tek juroom fuk señ bi def ko juroom xam nga né wéru koor wi ak ki wala arrangé nga def wala arrangé nga bay ah dét bay kay mom dootuma ko mënuma dé ko mëna ñu dem wala wa nañ dem ma xol ko manam li fogna buma ko yëkëté bo mo jul ñëkëté bi baana kon xamna ñu def nonu baana jërëjëf jërëjëf pa té bu suba nga ñu motalé ko hé sëñ bi dédé bayima rek lu dox sen digande ngeen nuyu ma wala da ngeen ma gisul ah bi ja nuyu nañu kan mo mu nuyu yo xale yi fekk sa bir ba nuyu rek way bima nuyu won duma ko de ah yo dama naxagum wala lan yo sa koor metti na yo xale yi dama fekk ni ba nuyu sama koor bu metti mom lajuma ne ah kon nak bari koor bu metti lajuma ne adam jotli ma sat la dox fofu ah ha tay na da tam mu no xam mu no xamu tangaru xamoko tangaru mo mu no ci xam dara ndax gennoo ci biti genou ci biti bay xam tangor anima sat leg yow gaw diké tok fi rek da ngay na xamul li ci biti yow lay sat na jappuma de jappuma sangum bala ma sangu tay dama dok tay sonu na trop ni ma sonné hmm musuma sonné non ci wéru ko tang nak trop dama tang nak nakam ñu ñu gënu sa tang na sa kayu mi nekk ci all ba ah de kay bi ñe metti na ma ah
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme.